tay mbotay wi dafa ñëwé pour joxé tay moy jappalé ci wéru koor bi jappalé ni légui samba tiaji rek dañ ñëw jappalé tundu bi moy jokadu ak ñoo bi waye ñu yëm xam nañ né sa HMD suñ ñëwé samba tiaji la ñoo dal té fukki dékala ak ñet déka yo xamné jëng dina jappalé jox leen malo jox leen pakkari sukar ak envelope so lolu dañ ko jox neewi doole yi nekkul ne dañ ko jox ko xamne you know mën na am xamal nako bopam already so gisee ñu ne deka yi tamit nekkul deka yi ci biir deka bi dañoo seet ño xamne ñoko gëna yello ñu jox leen ko walu project bi ndimbal bi ni ñew na suñu dekk ñaari yoon bo fogg na tay mo koy def ñetti yoon kon project bi ñun sant nañ ci yalla xana ñun ñu di leen di ñaanal seen liggéey yalla barkel ko te yalla barkel leen yalla defal leen xiwal ak wer le li lañ leen di ñaanal way ñun gis nañ ci suñu bokk bu baaxa baax barikala jere jere kena ku nekk war nga mëna dimbalé sa mboka sa dekandor bo xamné amul doole lolu diiné ci bo mo wax lolu mais nak lu jafé la way kena ku jëm li be nga xam lan mo nekk ci li doko mësa bay banne upp nga fekk sa dekandor bo xamné mu ngi tok new doole wala ku wirut ku amul yakar na tay dina agn nga ñoo nga bété ko dogé ti saku maro banne upp lolu non so xolé kanamam bi yo sa bobu di nga xamné def nga lu neex yalla lolu non nak ñun yépp mën nañ ko jëm kenn ku nekk anam bo mu ne su dé yow li nga mën moy poti sugur jëm ko bu dog jodé sé la ku gëna new doole magat bu tedd amul lu ñegi sugur nga yobbu ko nga sét bu élégué yalla jox la lu upp poti sugur loy mé lu jafé la nak pour li nga denc nga joxé ko ko si age ragal ñaka ilek ñaka nak am ci loxo yalla la ne waye ki tok tamen amul lim def wala amul lim leka yalla mako tek natu bobu non ñun yeb na suñ ko jémon rek fa ka wessu nañ fi to gisé day HMD liko taxaj ak moy ñu bañu daté la moy HMD dajé mo firli moy helping to make a difference moy lan jappalé pour asi wëccité bo xamné wëccité bu am solo ko ñu ne gis ñaka ay doomi rew ñaka ay ndaw ñu am xalaat bi ne la lañu mëna def pour yokk ci développement suñu dëkk développement suñu gox ak suñu nit yi Gambia fokk na né passé nañ fo ma dañu tok di xaar nit ñi ñu jappalé duggé ci biti ñew suñu bobo suñu dajalo nekk ben kon Gambia nañ ko mëna liggé mu melni nuñ ko buggé mo waral né toguñ xaar nit yi jox ñu nga doore suñu biir ñu né bokk na lañu def bari na way Ramadan pagé ci moy ci luñu jëkka doore moy ci at bu ñu oyé 2016 at bi ni lañ amo xalaat bi c'est su sun dekandor yi because mboko yamantene ñu ngi sona amu solo ñoo ndogo wa ngeen rus mo tax mu ñoo geena yelwaan ci biti ñu ngi to sen kiri ak sen jaxle te pour xam lolu tamit duñ ko mëna xam wa ñu ne ñu am ay ambassadeur amari nit ku nekk sa gox yaay nekk ambassadeur of ñi nga xam ne ñom ñoo ni doole ko ñoo ñu ñoo responsable pour tana ñi nga am ñoo solo ndimbal assistant touriste kanam at bo wono yalla jappale ñu ñu dimbalé juroom fukki nit 15 families ñun yépp ñu am ndogu be wéré ko fi jé lolu mo continué ben ko Ousmane waxé addu passé ni joxé nañ 552 families buñ ko doré ben tay luñ dé fass nit ñi moy ku nekk loy joxé war of 3000 dollars ba man tane dina mëna fi dé family wéer bi jé soko joxé ni di nga la orné ki luma ko jox def na li mëna ko wéré ko bi jé amen jé la poto HMD ay content baaka baaka balajo men na timo konta na men bi jawo men di jawo alay hakilo men di la ama hakilo di fondi ke dor fana am fama ben fo wolam ko ni fiamo bebulu ima di fendo bukana do judda am be ben do judda ni na bari ni ben do ko men na gambia ko no asiya da ba man dama ko ni ndro ka ni ndro ne jama wol lolé ye bo hol fi ye kurano di molla e ka family dema ko bebe la dogo ko na ya nafsu in lam tafri la tajza'i ya nafsu in lam تصبري لا تجزعي وإلى موائد جود ما
تدزعي وإلى مواهد جود مولاك ارعي وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع فاستأنسي بالمنع وارعي حقه إن الرضا وصف المنيب الألمع وإذا بدا من ناطق الوجدان ما يدعوك للياس الذميم الأشنع فاستيقظي من نومة الغفلات وليكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي يكن الرجاء يكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي إن العطاء إمداده متنوع إن العطاء إمداده متنوع يا حسن هذاك العطاء المتنوع وردوا على نهر ñun fi ci kër Omar Mané ak Tunda bi jëriñ li nga xamné ni ñu ko fé duggal ñun gis nañ ko kontane nañ ci bu baakha baakha baax waxtu bu nek rek ñun ñoo dimbalé ci dimbal lo xamné waxtu biñ ko soxla ci lañ ko amé nonu waradu waslul jud min dhal manba'i aslul jud min dhal manba'i ya rabbi li dhannun jamil وافر قدمته أمشي به يسعى معي يا رب يا رب Welcome to HMD International. As you know, our aims and objectives is to empower the most vulnerable. And talking about vulnerability, you cannot take out police from it. You guys sacrifice your life, your time, your family at home to make sure we are secure as citizens of this country. So this package for 17 individuals of your staff is from HMD International to you to be given to 17 staffs that needs it the most. First of all, let me say good morning. The initiative is very good. And first of all, we thank you people for spearheading it. And not only spearheading it, but giving it to people who are in need of it. I am calling on the general public also to lend a hand to you people, at least to reach to a higher height. On my behalf, I can say we are proud of you people for spearheading such type of initiative. We really appreciate it. It shouldn't have come at a time better than this time because we are approaching the Ramadan. And definitely, Ramadan, spending in Ramadan is too much. So if you should come up with this thing, not only the officers themselves, but the families who are behind the officers, will appreciate it, and their prayer, surely the Almighty will accept it, inshallah.
مصطفى يا خير كل مشفع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Welcome to HMD Charity Foundation. As our aims and objectives are to empower the most vulnerable. You cannot talk about vulnerability without including ports. You guys sacrifice your time, your families, leave them at home, and make sure people are safe and secure at the ports, mashallah. That's why this Ramadan, on our Ramadan campaign, we make sure that we would include ports on our list, mashallah. So this is 10 packages for the for your staffs that needs it the most, mashallah. Thank you very much, sister. And thank you for recognizing our efforts. Okay. You know, this is a very good initiative. We appreciate it, and it will go a long way in helping some of our most vulnerable staff. Mm-hmm. And we'll assure you it will be utilize accordingly. Definitely. You know, we are very happy. Mm-hmm. And this gift, mm-hmm. in fact, you know, how to call it, kind of motivate me personally, mm-hmm. you know, to also come and join you. Mm-hmm. And, you know, to be playing my little part in helping the most vulnerable in mm-hmm. our community. Mm-hmm. So in short, that's what I have, and on top of that, to thank you very much, and to pray to Allah to guide, bless, you know, and make the charitable organization bigger. حضني من أول حياتي وهم همي اللي كتر خيرها باب خيرها في دمي وعايش فيه أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري حضني من أول حياتي وهم همي اللي كتر خيرها باب خيرها في دمي وعايش فيه بعد الحب ده اللي تعمل كل ده تستاهله بعد الحب ده اللي تدي حنان كده من غير حساب نبوس التراب اللي ماشي عليه بعد الأم في ايه دعوة حلوة فتحة سكة مقفلة بعد الأم في ايه يهدى باله اللي في عياله الدنيا كلها مفتوحة له وراضية عليه ثم أمي لحد آخر يوم في عمري فضل من أول حياتي وهم همي اللي كانت آخر هداب خيرها في دمي وعايش فيه أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري فضل من أول حياتي وهم همي اللي كانت آخر هداب خيرها في دمي وعايش فيه أعمل لها تمثال اللي طيبت قلبها فوق الخيال أعمل لها تمثال اللي سهرت واللي تعبت واللي ربت واللي شالت حمل جبال لو هعمل لك ايه تستاهل 100,000 عيد عاللي عملتي لو هعمل لك ايه من في تعب سير ما نمشي من في اول مره بمشي سندت عليه
بعد اللي عملتيه أعمل إيه يوم في اللي وصلتيني ليه بعد اللي عملتيه من حنانك من سمحتك الجنة تحتك ده اللي ربنا قال عليه بعد اللي عملتيه أعمل إيه يوم في اللي وصلتيني ليه بعد اللي عملتيه من حنانك من سمحتك الجنة تحتك ده اللي ربنا قال عليه بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فكلي واشربي وقري عينا وإما ترين من البصر أحدا فقولي إني نذلت للرحمن صوما ولن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يكن جبارا شقيا والسلام علي يوم ولد ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يكون له كن فيكون فإن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم واختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم العظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين صدق الله العظيم Ramadan, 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 Marhaba, Ya Ramadan, Marhaba, Ya Ramadan, Ramadan. Ramadan, Ramadan, Marhaba, Ya Ramadan, Marhaba, Ya Ramadan. Ramadan. Ramadan, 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 Marhaba, Ya Ramadan, Marhaba, Ya Ramadan, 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 Ramadan. Marhaba
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك ارعي يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك ارعي وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع فاستأنسي بالمنع وارعي حقه إن الرضا وصف المنيب وإذا بدا من ناطق الوجدان ما يدعوك للياس الذميم الأشنع
فاستيقظي من نومة الغفلات وليكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي يكن الرجاء يكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي إن العطاء إمداده متنوع إن العطاء حزن هذاك العطاء المتنوع وردوا على نهر الحياة وكلهم شربوا وكم في الركب من متضلعين حاشا الكريم يردهم عطشا وقاد وردوا وأصل الجود من ذا المنبع أصل الجود من ذا المنبع يا رب لي ظن جميل وافر قدمته أمشي به يسعى معي يا رب يا رب لي ظن جميل وافر قدمته أمشي به يسعى معي كل الذي يرجون فضلك كل الذي يرجون فضلك أمطره حاشاك أن يبقى هشيما مربعي كل الذين يرجون فضلك أمطروا